xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221G am na lu bees te yees jëmale ko ci coow li nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante kii di Cheikh Dieng mu nekkoon directeur général bu ONAS ak kii di Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ne moom moo nekk ministre de l'hydraulique ci réew mi di Sénégal. coow loolee nu mu demee woon moom mooy que ne ginnaaw ba ñaar ñooñee jàppante woon te li ni mel sababoon kookee di Cheikh Dieng ñu tekki woon nombal tànk bi nga xam ne moom la amoon ci réew mi di Sénégal te mu nekkoon akub directeur général kookee dafa amaloon akub conférence de presse daal di wax que ne société bii di Viga ak société bii di Delta ginnaaw bañ lëkkaloog kii di Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ne moom mooy ministre de l'hydraulique dañoo daal di monopoliser marché public bi ci biir ministère de l'hydraulique ci réew mi di Sénégal. te ne fu mu sukkandiku ba daal di wax li ni mel moom mooy benn audit bu ñu amaloon ci biir ministère de l'hydraulique te mu daal di toll ci 144 milliards de francs CFA. ginnaaw ba kookee di docteur Cheikh Dieng yëkkatee woon kàddu yooyee nag li ni mel daa sababoon entreprise bii di Delta ak entreprise bii di Viga porté woon ko plainte ci réewu Sénégal ngir diffusion de fausses nouvelles ak diffamation. ci coow loolee nag ci procès bi ñu daan amal le 28 mai 2025 bi ñu génn. dañoo jëloon ay daan daal di koy teg ci ndodd kookee di Cheikh Dieng daal di koy tëj ay atu kaso yi nga xam ne du ko daal di tëdd ci réew mi di Sénégal jëmale ko ci diffusion de fausses nouvelles ak diffamation yooyee mu amaloon jëmale ko ci entreprise bii di Delta ak Viga. waaye nag ginnaaw bu procès bi passé kii di docteur Cheikh Dieng dafa génnoon daal di xamal sénégalais yi que ne ci procès bi ñu daan amal ci jëmam amul kenn ku ko jébbaloon akum notification daal di koy xamal bés bi nga xam ne moom lañ war a daal di amal procès boobee ci jëmmam. li ni mel moom moo sababoon tamit kookee di docteur Cheikh Dieng xamaloon sénégalais yi que ne dina daal di dugal akub rabat d'arrêt kookee di docteur Cheikh Dieng nag ginnaaw ba mu dugalee akub rabat d'arrêt ngir ñu daal di xoolaat procédure bi li ni mel daal dinay sabab yoonu réewu Sénégal daal di fixé waat beneen bés bi nga xam ne moom lañ war a daal di amalaat procès bi nga xam ne moom moo war a daal di jaar ci diggante kii di docteur Cheikh Dieng ak ñaari entreprise yooyee di Delta ak Viga. si li ni mel yoonu réewu Sénégal daal dinay xamal sénégalais yi que ne le 25 juin 2025 bi ñu jëm la ñuy daal di amalaat procès bi nga xam ne moom moo war a daal di jaar ci diggante kii di docteur Cheikh Dieng ak ñaari entreprise yooyee di Delta ak entreprise bii di Viga ñu daal di tëggaat procès bi daal di xool mbir moomee fu muy daal di mujj. donc kii di docteur Cheikh Dieng ginnaaw bañ ko njëkkee woon a daan ci akub procès bi nga xam ne teewu ko woon ba mu dugalee akub rabat d'arrêt li ni mel daal dinay sabab yoonu réewu Sénégal tëggaat beneen procès si bi nga xam ne war na see daal di jàmmaarloog entreprise bii di Delta ak entreprise bii di Viga. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.